Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Mesdames et messieurs, chers parents, honorables invités, en ce jour béni dédié au récital du Saint-Coran, qui se déroule au sein de notre Dara Mawlid Zam'an, nous rendons grâce à Dieu subhanahu wa ta'ala. Nous prions au nom de notre prophète Muhammad alayhi salam. Nous disons tout ensemble, jërëjëf Borom Touba xaadalahullah maxtaaralahu. Avant de donner la parole, je vais tenir vivement à remercier Sokhna Marème Sy et Sokhna Faty Sy, qui sont également nos yaayu daara. Chers parents, de par ma voix et celle de notre responsable moral, Serigne Fallou Sy Mahmoudane, nous vous disons toutes et à tous, jërë ngeen jëf. kalaama yi mu doon wax ci français ñu fas yéene kaa leeral ci kalaamay wolof. assalaamu aleykum wa rahmatullah. bokki jullit yi bokki taalib yi ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaare di leen ndokkeel ci jotaay bu sell bi di leen ndokkeel ci bis bu sell bi bis bu sell bi nga xamante dañ kaa jagleel tarim alquran waaye di ko amalee fii ci suñu daara ji mu di daara yi Mawlidu Zam'an. ñu ngi sant yàlla suñu borom bi subhanahu wa taala bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam tey jaajëfal suñu jàmbaar ji seexul xadiim yàlla na ko yàlla womatal li mu ko tànnal. bala maa jébbal kàddu gi nag damay fob nuyoo bu riis di ko darajaalee soxna Marème Sy ak soxna Faty Sy ak mboolem ñu ñu àndal ci yaayu daara yi ndaxte ñoom kat ñooy suñu yaay fii ci daara ji. bokki jullit yi bokki taalib yi rawatina kilifa yi toog ci sama kàddu man ak ci ndigalul suñu jëwriñ ji toog di Serigne Fallou Sy Mahmoudane, ñun waa daara Mawlidu Zam'an ñépp ñi ngi maasee di leen wax naan jërë ngeen jëfati. ñëw damay nuyu أعوذ بالله من الشيطان في كل موضع وفي الأوطان بسم الإله وهو الرحمن وهو الرحيم القادر الأمان واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نوير وقلبي أرشدا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di nuyu baax te di leen siyaar di jiital ci nuyoo bi as-saahibul fadila Cheikh Mouhamadul Muntaxa di ko ñaanal suñu borom dooli aw fanam te wéral ko ba li mu naa la liggéeyal sëñ bi mu am ko ni mu ko bëggee te nu ànd ko moom amin. waaye di nuyu mboolem kilifa yi teew ñépp di ñaan suñu kàddu fekk leen ci jàmm. ginnaaw loolu xam naa dañuy tàmbale waxtaan mubashara muy jotaay boo xam ne ay boroomi xam-xam nañ ci àndal kon xam naa dañuy jox sëriñ Mouhamad Ndaw mu nuyoo ak mbokk yi. sëriñ Mouhamad Ndaw bismillah. alhamdulillahi zil ghufrani wal karami summa salaamaani addal xalqi kullihim. assalaamu aleykum wa rahmatullah. maa ngi nuyu mboolem ñu fi teew di leen ñaanal jàmm. jërëjëf soxna Mati. jërëjëf sëriñ Mouhamad Ndaw ci nuyoo bu am solo bi kon dañuy jàll jox soxna maam Oumy Sy mu nuyoo ak mbokk yi. soxna maam Oumy Sy bismillah. bismillah
بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد المكين وعلى آله وصحبه الأجمعين mbokki assalaamu aleykum wa rahmatullah noo ngi leen nuyu di leen ziyaar di leen ñaanal jàmm di ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa mu yàgg fi loolu tëwér jërëjëf soxna Mat jërëjëf soxna ma ummi si ci nuyoo bu matali bi sëñ Fallou Fall bismillah alhamdulillahi wa salla abada ala alladi bihi lana huda abada assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf soxna Mati maa ngi nuyu mbooloo mi waaye di nuyu ñi ma bokkal jotaay bi ñépp di ñaan yàlla sunu boroom defal ñu dégg ak topp jërëjëf sëñ Fallou Fall ci nuyoo bu jotale bi soxna maam Fatou Gueye tafaddali a'uuzu billah bismillah inna waliyallah alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu jërëjëf soxna Mati maa ngi nuyu mboolem ñi fi teew ñëpp te di leen ñaanal jàmm di nuyu ñi ma àndal jotaay bi xam naa dañ lay delluwaat kàddu gi insha allah jërëjëf soxna maam Fatou Gueye ci nuyoo bi taawal bi te matale xam naa dañuy jox Cheikh Moustapha Thiane mu nuyoo ak mbokk yi Cheikh Moustapha Thiane bismillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على خير المرسلين سيدنا ومولانا محمد الأمين المكين وعلى آله وصحبه وخير قديمه إلى يوم الدين mbokki jullit yi mbokki taalibe yi assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñoo ngi leen di nuyu ci nuyoo bi gënal yàlla akub yónnenteem ci diggante jullit ak moroomum jullitam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullah jërëjëf Cheikh Moustapha Thiane ci nuyoo bi soxna Fatou Sarr ahlul bik a'uuzu billahi samiil alim min sarri seytaani rajim wa bismillahi rahmaani rahim rabbi sahri sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli assalaamu aleykum wa rahmatullah noo ngi nuyu mboole bi ñu fi teew ñëpp tey ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaxa mu yàgg fi loolu déwér di nuyu ñi ma jàkkaarloo di am contentement bu baax jàkkaarloo yow soxna Mati xam naa ñi wàcce foofu sunu kàddu rek ba ci kanam sukkuraan soxna Fatou Sarr ala tahiyati kaamila kon mu mel ne dégg ngeen yooyu matale yooyu yu tikkoo ci sama naataango yi kon xam naa dañuy dugg ci waxtaan wi tàmbalee ko ci sëriñ Mouhamad Ndaw kon Mouhamad ana lan mooy saati tuub jërëjëf soxna Mat saati tuub nag ñeenti saatu la bi si njëkk mooy bàyyi ak mooy yàlla fasaas ñaareel ba mooy nga réccu la defoon ci ak mooy yàlla ñetteel ba mooy nga yéene li des sa dund ba ci def ni bàkkaar ñeenteel ba mooy nga delloo tooñ yi nga tooñoon ci nit ñi moo xam alal la wala der ci wax wala jëf moo xam jël alalam te may la ko wala lépp su fekkee mi ngi dund nga fay ko alalam su fekkee dafa faatu nga jox ko ñu koy doon su dee wax ju ñaaw wala jëw nga jéggalu ko kon lii mooy tuub bu sell sa diggante ak yàlla ak sa diggante ak sa moroom doomu aadama yi wallahu alam jërëjëf sëriñ Mouhamad Ndaw ci nuyoo matale bi ndax tuub dafa war ci julli bi saa su ne te xadis ba nee na kullub ni aadama xataa wa xayru xataa inna at-tawaabun kon dañuy jaal jox soxna maa ummi si soxna maa ummi si lan mooy wottee fi mukallaf jërëjëf soxna Mat ci laaj bu am solo bi xam naa ba damay xamle lan mooy warteef mukallaf damay xamle lan mooy mukallaf mukallaf mooy ku ñu togg jëf mooy ku ñu gàll ay jëf wala nga ne ku ñuy saytu ay jëfam bu jëfee lu baax yàlla fay ko bu jëfee leneen lislaam teg ko ay daan benn ci juróomi at yi bu ci benn amee te fekk mu ànd ak xelam mukallaf la bu njëkk ba mooy mu jot gént muy tëdd di nelaw génn di sëy ba génnee man yu wala sax nelawut waaye doon na xalaat wala muy foo ba man yu génn te mu ànd ak xelam maanaam dufut ñaareel ba mooy mu sax karaw gu mu judduwaalewut ñetteel ba mooy mu am fukki at ak juróom ñett muy góor wala jigéen ñeenteel ba mooy bu dee jigéen bu gis mbaax juróomeel ba mooy bu dee jigéen mu tollu diggante kon lii mooy mukallaf ci islaam wartee bi mukallaf nag mooy mu sàmmwanteeg ay waajibaatam mooy warteefam ak ay mahrumaatam mooy yu xaraam ci moom te warul ci moom war na ci mukallaf muy sàmm ay cëram
war na ci mukallaf muy sàmm aw làmmiñam su ko defee na mucc àddina ak àllaaxira insha allah. baarakallaahu soxna maam ummi si ci xam-xam bu rafet bi xamalaan nga ñu lan may mukallaf ci lislaam kon képp kuy mukallaf war na cee bàyyi xel kon sëriñ Fallou Fall dañoo bëggoon nga leeral ñu leen ci taarixul qur'aan. jërëjëf soxna Mati ci laaj bu am solo bi nga laaj ndax dafa bokk ci ab jullit war a gëm muy téere asmaani ñu koy wax alkutubu asmaawiya te mu nekk xadun te mooy saakaat téere te mooy téeméer ak ñeent téere yooyu yëpp nag la ca nekkoon alquran andi na ko te mu mbooleem téere yooyu yëpp nag ci lammuñu malaayika yi la wàcc seen yonente ba mu des alquran moom ci lawhul mahfuus la wàcc lépp jógee fa wàcc baytul isra ci asamaan dunyawiyan di wàcc ci yonente aaya par aaya ba mu jeex ci diirum ñaar fukki at ak ñett fukki at ak benn makkatal mukarram fukki at ak ñaar madinatul munawwar sayyidina jibril mi nga xam ne mooy ndawul yàlla ci yonent yi moo ko doon jàngal nekk ci ay saar téeméeri saar ak fukk ak ñeenta nekk ci ay aaya juróom benn junniy aaya ak ñaar téeméer ak fanweer ak juróom benn 6236 wallahu a'lam. jërëjëf sëriñ bi ci leeral gi kon ci loolu rek nañ ci déggee ne alquran am na wàccuwaay mag ci lislaam kon soxna Maam Fatou Gueye danga ñuy dikkal ci àttey mbaax ak jigéen ak i sew sewam. jërëjëf soxna Mati laaj nga laaj bu am solo ndax mbalakkat dafa suñ borom da ko boole ñun soxna yi te mooy loo xam ne dafa am ay àtte yoo xam ne soxna yi dañ koo war a xam mu nekk ñetti àtte ki koy door a gis ak ki ko baaxoo gis ak ki ëmb di ko gis ki koy door a gis nag lu mu yàgg-yàgg weesu fukki fan ak juróom bu ko naree weesu na sangu te julli te xam ne jàngoro la ki ko baaxoo gis nag na xool fa mu daayam bu fa agsee jeex baax na bu jeexul ma dolli ca ñetti fan te sangu bu ta dollee ñetti fan mu ëpp fukki fan ak juróom na ca dolli loo xam ne du ëpp fukki fan ak juróom ki ëmb di ko gis nag bu ëmb ba amee ñetti weer di weesu fukki fan ak juróom bu ëmb ba amee ñetti weer ba keroog muy am juróom benn weer di weesu ñaar fukki fan bu ëmb ba amee juróom benn weer ba keroog muy am doom di weesu fanweeri fan bu fekkee ni nag day dem ak a dikk day xool fan ya muy dikk mu di ko lim amu tolloog la ñu ko waxoon bu gis mbaret nag dafa am luñ koy tere du julli du woor du dugg ci jàkka du wër kaaba du la ab kaamil du joteeg borom këram ba muy sangu bu sangoo nag day fay koor ya waaye du fay julli ya bu fekkee ni kuy jàng alquran wala muy jàngale wala mu ragal fàtte may nañ ko mu laal alquran wallahu ahlam. jërëjëf soxna Maam Fatou Gueye ci ni nga ñu toojalee àttey mbërëg mu mel ne ku teewlu mën nga cee jariñu kon xam naa day jox Cheikh Moustapha Thiane kon Cheikh Moustapha Thiane xam da nga ñuy xamal lan mooy àttey jaay ak jënd. jërëjëf soxna Mati ci laaj bi jaay ak jënd ñu koy wax yaxantu ci wolof wala commerce ci tubaab am na ay àtte ci lislaam ndax yàlla nee na daganal la jaay te tekk ci yoonu sariya waaye nag xaraamal na riba wa axalla allahu albay'a wa xarama riba jaay nag boo ko seetlalee te tekk ci yoon bokk na ci jaamu yàlla yi gën a màgg te it dana bokk ci fàgguteef yi ëpp tiyaaba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na li gën ci fàggu lu lew mooy jaay lu lew ak dundee ci sa liggéey loxo maanaam li ngay dundee mu doon li nga liggéeyal sa bopp afdalul kasbu bayhum mabrur wa amalu rajuli bi yadihi wax na it ne doomu aadama du lekk mukk lu gën la mu liggéeyal boppam maa akala ahadu taaman qattu xayran lahu min an yaakula min amali yadihi jaay nag ci atteb lislaam mooy li ñuy jaay mu nekk lu dagan ci sariya na doon loo xam ne lislaam terewul ak jëfandikoom mu bañ a doon lu xaraam te it na doon lu ñu mën a jariñoo liñ koy jëndee it na nekk lu dagan lu sariya terewul ak jëfandikoom ndax jaay lu lislaam di tere loolu fàggu lewut la lu mel ne sàngara ak yu mel ni moom ak lu ñuy sib ak lu ñuy moyee yàlla jaay nag am na ñetti ponk yi koy taxawéer. jërëjëf Cheikh Moustapha Thiane tegal foofu sa baaraam ma daw ñëwaat ndax commerce lu mat a jàng la ngir moytu riba ak lu xaraam waaye nag yonente bi nee na attaajiru sudduuqu taxta zilil xars yawmal xiyaama kon Muhammad looy tàggatoog mbokk yi. li may tàggatoog mbokk yi mooy di leen fàttali dénkaane sëriñ dafa wax ni fukk ak nii yu mat a gaawee waxtu julli xamal gone alquran
iqdan kon soxna Fatou Sarr dégg na li suñ mbokkee wax kon laaj bi mooy lan mooy sarti sëy. jërëjëf soxna Mati laaj nga laaj bu mat a bàyyi xel ndax jamono ji li ëpp ci ndaw ñi ñoo ngi dugg ci sëy te xamuñu lan mooy sëy. sëy ak jaamu yàlla la boo xam ne soxna si ak borom këram mën nañ cee jaaree tàbbi aljanna ndax yonent bi moo wax ni iza zallatil mar'atu xamsaha wa saamat sahraha wa hafisat farjaha wa ata'at zawjaha daqatil janna dafa wax ni soxna si bu jullee julli juróom woor weeru koor wattu boppam topp digal borom këram dana dugg aljanna kon loolu moom garanté la te nag wa maa yantiqu ani hawaa sunu borom nee na yonent bi doo xee bakkanam tey ab sëy sunna la ndax yonent bi moo wax ni an nikaahu sunnati fa man raqiba an sunnati faqad raqiba anni sëy sama sunna la te képp ku xemmeem sunnaam moom nga xemmeem kon loolu lu mat a bàyyi xel la waaye nag mu wax ni tunkihul mar'ata li arba'in li maaliha wa li asabiha wa li jamaaliha wa li diiniha fasar bi salaati diini taribat yadak sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ni jigéen danañ ko takk ngir ñeent alalam wala askanam wala taaram wala diineem bu ngeen di tànn nag na ngeen tànn borom diine kon kii sëy war nay xool ci ki muy sëyal diine ak jikko ju rafet te bañ a xool ci moom alal wala ab taar wallahu ahlam. macha allah soxna Fatou Sarr mel ne ne xam le nga lu mat a bàyyi xel loo xam ne jamono da koy soxla saa su ne muy am solo lool loo xam ne kilifa yu war nañ cee gën a fàllu te jigéen ñi it di sëy te yàlla tax kon Muhammad looy tàggatoo mbokk yi. jërëjëf soxna Mati li may tàggatoo mbokk yi mooy di leen fàttali dénkaane sëriñ dafa wax ni fukk ngi nii yu mat a gaawee waxtu julli xamal gone alquran teral ab jullit nangu dëgg tuub bàkkaar fay bor boo ko amee delloo am nuyoo may jigéen gi tool denc faatu noppi ak kuloo wassalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Mouhamad Ndaw ci tàggatoo bu rafet bi soxna Umu Si looy tàggatoo mbokk yi. li may tàggatoo mbokk yi mooy di sant sunu mbokk yi nu bokk loon jotaay bi waaye it di fàttali hadis bii nga xam ne ku ni ci ñun war na koo bàyyi xel ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne inna allaha la yanzuru ila suwarikum wa amwalikum walakin yanzuru ila qulubikum wa amalikum sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne sunu borom du xool sunuy melo wala sunuy alal waaye day xool sunu xol ak sunuy jëf kon nan sellal jëf yi te yaatal yéene kuy jëf nag ngir yàlla na jëf ja sell kuy jëf nag ngir nit ñi na jëf ja bari wassalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf son maam Ummi Si ci soññee yu am solo yi kon war nañuy fallu ci sellal jëfi saa su ne kon sëriñ Fall looy tëjee. jërëjëf soxna Mati ci laaj bu am solo bi mu laaj ndax nga neel alquran buñ ko bind du jeex waaye suñ ko doon wax yi du xaaj waaye nag jërëjëf soxna Mati xanaa moo ñu gën a farlu ci ay teggin rek ndax sëriñ bi nee na képp ku amul ay teggin du yegg te du jëriñu te ay teggin nag mooy gën di koom àdduna ak àllaaxira lu ci jub yàlla la waaye lu ci dul noonu nooñu koy jéggul wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf sëriñ Fallou Fall ci kàddu yi am solo yi ay teggin moom la sëriñ Mbay Jaxate waxoon rek amub yaray tax ñu jëlee nit ci suuf teg ko ca kaw ñàkkub yaray tax ñu jëlee nit ca kaw di ko caw kon soxna maam Faati looy tëjee. jërëjëf soxna Mati li may tëjee mooy li may dénk sama bopp di ko dénk mbokk taalibe yi moo ñu gën a farlu ci sàkku xam-xam ndax xam-xam kat mooy làpp buy leeral dundu nit ki rawatina xam-xamu diine te sëriñ bi wax na ci tasawu subaan ne yaa maxsara subaan in xiftum xajal bu xaddimu taxalluman xalaa xamal yéen waxambaane yi bu ngeen ragalee gàcce na ngeen jiital xam-xam njëkk jëf dellu waxaan ne nekkul ne xam-xam yépp a am njariñ wala borom xam-xam yépp a yem fa laysa kullu ilmin naf'an saxtiwaa wa laysa kullu ulamaa fistiwaa kon daal na ngeen di sàkku xam-xam boo xam ne da leen di ñoddi jëme leen ci njub te bañ a sàkku xam-xam buy waral texee di fal ilmu illam yufsidi saxsan lil huda fa innahu yajuruhu ila rada xam-xam nag bu ñoddiwul nit ki jëme ko ci njub da koy ñoddi jëmale ko ci alkande te it xam-xam nekkul ci bëri ay téere wala di wër di nettali waaye xam-xam ak leer la buy ànd ak diraaya fal ilmu laa bi kasrati riwaaya bal innahu wa nuuhun maha diraaya fi may daanelee mooy Sëriñ Tuubaa nee na képp ku ragalul yàlla
doonul borom xam-xam ak donte ne daa géeju ci fànn yépp inna allazi lam yaxsha rabbal alamin laysa bi alimin walaw afnal funun wasalaamu aleykum wa rahmatullah. jërëjëf soxna maam Faty Gueye ci ndénkaan lu am toll li xam-xam moom képp ku la koy doy dal mi ngi lay ñëw di jëmee ci gëréer kon Cheikh Moustapha kon de xanaa mën ngaa kii mu kii ñu daal di kii. jërëjëf soxna Mati li may tëjee rek mooy damay soññ sama mbokk yi jullit yi ci salaatu ala nabi ndax mooy jaamu yàlla gi nga xam ne sunu borom dana ko def moo ki malaa'ikam inna allaha wa malaa'ikatahu yusalluuna ala nabi daa di wax ne sallu alayhi wa sallimu taslima kon sunu borom day julli ci yonente bi moo ki malaa'ikam ba noppi digal ñu ko kon war nañ cee farlu te yonente bi nee na albaxilu man sukirtu indahu falam yusalli alayya rawahu ahmad aji nay mooy ki nga xam ne dégg na fi ñu ma tuddee te julliwul ci man te mooy jaamu yàlla gi nga xam ne ku ci ngistal sax sunu borom dala koy fay te mooy jaamu yàlla gi nga xam ne faw sunu borom dana ko nangu te du ko jël di ko faye keneen. Cheikh Moustapha xanaa loolu moom promo la. soxna Mati salaatu ala nabi faw ko na promo ndax boo waxee benn ñu fay la fukk jéggal la fukki bàkkaar dolli la fukki daraja ba noppi sunu borom julli ci yow fukki yoon kon loolu faw ko na promo maa ngi ñaan képp ku may dégg mu wax sallallahu ala muhammad wa sallallahu ala nabiyyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. sallallahu ala muhammad. jërëjëf Cheikh Moustapha Thiane ci kàddu yi nga daanelee salaatu ala nabi moom jotaay spécial lañ ci woon am kon soxna Fatou Sarr dégg nañ lu suñu mbokk yi wax muy lu am solo lool kon dañoo bëggoon nga tëjee ñu jotaay bi ci ndénkaanub sëriñ bi. jërëjëf soxna Mati may dénkaane mooy li ñu sëriñ bi dénkoon ca tasawudu sixaar mu wax ni na ngeen farlu ci juróom njëkk juróom di ñëw na ngeen farlu ci seenu ndaw njëkk seenu mag di ñëw na ngeen farlu ci seenu am njëkk seenu ñàkk di ñëw na ngeen farlu ci seenu wér njëkk seenu wéradi di ñëw na ngeen farlu ci seenu jot njëkk seenu jekk di ñëw na ngeen farlu ci seenu dund njëkk dee di ñëw kon ni ngi wàcce sunu kàddu di tuub ak a jéggalu di wax assalaamu aleykum wa rahmatullah. baarakallahu fiikum jërëjëf soxna Faty Sarr jërëjëf mbokk yi doon bàyyi xel jotaay bi ndax kuy wax ku ne bëgg na ku ko diglu te ki toog di la diglu nga amoo fa yam borom bi ami fay yàlla nañu boole fay ci barki sëriñ bi yasilana jamiha ma yanfahuna wa kuffana jamiha ma yaduruna yasar ibadatal wa hikmatal liya wa salliyan ala nabi wa kulliya allahumma salli ala sayidina muhammad wa sallim amin amin. jërëjëf soxna Mati bala ngeen a wàcc taxaw leen tuuti soxna Mati jërë ngeen jëf yow ak sa waa équipe ci kii bu am solo boobu masha Allah waaye dañuy woo Serigne Fallou si digga daa mel ne soxna yi dañ laa jox ab cadeau Serigne Fallou si na ñëw jël cadeau bi mu baax na tan ñoom ñoo la koy jox rek mu gaaw su ko defee soñ Ibrahima yow it ñëwaale daa mel ne joxaal leen ab cadeau sëñ Ibrahima Ndiaye Moussier ñëwal insha Allah ñu jël